janvier ba mars gi bari na ñañ fay rob te ñuy sulli seen bàmmeel waaw ca Kolda. loolu moom lan lañ ci jublu ñoom. yéeme na moom la enquête bi di enquête ci jamono ji enquêteur yaa ngi ci xeltu di gëstu. la ko sabab ak la ko wund. en général moom bu ñu mësaan a def sulli bàmmeel. c'était tout simplement pour am ay mbir yu ay daanaka enquêteurs yi ñoo ko doon faral di yittewoo. waaye nit ku ñu suul ba noppi ba koo sulliwaat aussi. ndax fii lañ ko war a suul wala fële lañ ko war a suul kooku je pense bi amul sens. ndax sulli bu mosaan am parce que parce que suuf benn la. waaw te rafet na sax nit ki fa nga deewee sax ñu la fay suulee. parce que loolu da ci am solo. yàlla moom mu ngi fépp waaw di xëccoo maanaam ay nañ ko suul fii nañ ko suul fii moom. dépense bi amul sens nit ki daal bu fekkente ne dem na li war mooy que daal nañu fexe ñaanal ko. waaw ñaanal ko yàlla yërëm ko. waaye di xëccoo daal fañ ko war a suul ak fañ ko war a suul moom. loolu ñaaw na waaye aussi ñiy dem di souligner aussi pour def ci leen aussi dañ koy ñaawlu aussi. yéeme na loolu waaw parce que nit ki moom bu xasee ba dee rek. dafa dem noppalu ko ji. nit ki nag bu noppalu ko bàyyi ko mu noppalu. waaye nag Sénégal la mel noonu Sénégal moom. néew yi sax léegi noppalootuñu. ñu leen di fitnaal di leen bundu fatal te lu mat a bàyyi xel la yenn say boo rombee armeel yi néew yi dañuy wax ak ñun. meloon nañ ñi yéen te daa ngeen mel ni ñun. kooku kay Abdoulaye kooku moom. loolu moom mu ngi mel ni comme journal boobu ngay. yéenekaay boobu ngay liir. may faram-fàcce. waaw kooku moom. xam nga waa ji laaj ne ko mu ñëw mu ne man de wax dëgg yàlla am naa feebar buy faj dee. gaa yëpp dem utiliser ko. gaa yi di xaar mu leen di génneel ay comprimé ay njaq ak ñoom seen. moo leen daal feebaru dee li ma ci xam mooy bañ a dund rek. waaye ku dund di nga dee. bakkan ju mos dund. bés dina ñëw di nga bés dee. adduna bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo fi gën. lan ji mindeef. Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo fi gën. waaye terewul ba ko yoxal sol dafa dem kon dem kooku nag moom moo dem kenn du fi des Seydina Oumar Ba dañu desandi ci réewum Sénégal waaye na rafet rek mooy li may faral di wax rek gis nga àdduna dañuy def lu baax rek parce que lépp lu ñu deful ci lu baax du ñu fekk suñu biir bàmmeel da ngay jël sa carte dem ca banque ba dugal ñu leen a ne pas honoré maanaam da lay wane ne banque bi maanaam carte bi amul dërëm bu ñu la mën a jox parce que dencoo ko fa. waaw te pourtant loolu misaal la. et pourtant boo liggéeyee ba weer dee. ñu envoyé le message comme quoi que ne kat. virement yegsi na. boo jëlee sa carte banque. dugal ko rek. tàppel la nga soxla. dafay génn pour wane ne effectivement ma nga fa. parce que loolu yow yaa ko liggéey. ñu lancé la ko ca banque ba. misaal bu mag a mag. léegi nag tey jii bu fekkente ne liggéeyoo ko. wala defoo ko fa nga wëlbatiku dem ci yore sa carte banque dugal ko fa. dama la xool ndax da nga fa jëlee dara. ndem nag tubaab bi moo mën loolu asuma ak borom bi c'est yàlla chaque jour daf ñuy liyaat. waaw pourtant ay misaal yu bëri. chaque jour daf ñuy misaal waaye ñun ñoo dëgër bopp rek. duñ ci bàyyi xel ñun ñoo dëgër bopp rek. ma ngoog Seydina yàlla yàkkamtiwul. jërëjëf Seydina Oumar Ba ñu ngi lay jaajëfal. wallaahi yàlla yàkkamtiwul may ñu gudd fan ñu fekkee lépp ak njaboot gi ak askanu Sénégal yàkkamtiwul ma ngoog Seydina ñu taxaw ci actualité bi nga xamante ne jax na lool ci ak yelleefu doomi aadama mi ñu gis ne tàmbale nañ ko salfañe fii ci mim réew tëj kasoog yeneen ak yeneen ba tax na tey jii gët yaa ngi tegu ci Sénégal ci jamono joo xamante ne ñaar ci ay député yu réewum France dankaafu nañu njiitu réew Macky Sall ngelawaay bu mu jéem 3e mandat. mais député France yooyu sax daanaka ñoo mujj. boo xoolee américains yi. wax nañu waaw. bind nañ ab communiqué. ñaawlu d'abord. ak yelleefu doomu aadama yi ni ñu ko salfaañee fii ci biir réew mi. demander à ce que vraiment Macky Sall aussi mu bañ a présenté wu doon candidat. damay profité ñaawlu. kàddu yi nga xam ne nii ñoom waa Benno Bokk Yaakaar yëkkati nañ ko démb wax ne ne. député France yooyu la seen yoon nekkul ci politique gu Sénégal. nañu maandu. et pourtant waras nañu mën a fàttaliku en 2011. président Macky Sall ba ko Abdoulaye Wade jëlee ci defee li mu koy def. dafa jógee.
waa Sénat bu France recevoir ko. waaw ci lu gaaw. ñu peut di poser wu la question lan moo tax Sénat bu France recevoir que d'autant plus que moom président Macky Sall warul amagul wala amul ndombal tànk wala day gi war a tax ñuy recevoir ko. boobu France xamoon na la mu xam. tey jii mu toog ci bopp réew mi boobu ba léegi Sénégal mu ngi jëflante ak France tey jii xool xam nga Abdoulaye Wade bu mu fi ñëwee fexe woon na ba comme réew mi commencé rëcc français yi. mais moom président Macky Sall bu mu ñëwee daanaka fexe na ba lépp loo xam ne Abdoulaye Wade jëlee woon na ko ci français yi mu delloo laan la ko. kon tey jii bu fekkente ne France dañ leen def tey lu leen neex ñu di ci d'accord tey jii France jël décision wax na ne kat président Macky Sall la muy nekkee ci Sénégal du dëgg du yoon ay député wax ko nga bëgg wax ne français yi seen yoon nekkul ci Sénégal nu muy doxee mais on se pose la question ñii ci ban tànk la ñuy feccee léegi nag Abdoulaye gis nga nañu waxante dëgg. nañu waxante dëgg gis nga nit ki bul bëgg lu ko neex wala nga ragal ba dëgg ji doo ko wax mais li am ci Sénégal instant bi nii musul am. yéeme na. Léopold Sédar Senghor dund na ko mën naa xam ne ak ay opposants am. lii ñuy def tey opposant bi gën a fës fii ci Sénégal Ousmane Sonko musuñu ko benn opposant musu koo daj. Abdoulaye Wade dund na ko ak ki nga xam ne Abdou Diouf mais lii Ousmane Sonko di dund jamono ji kenn musu koy dund. moom président Macky Sall dund na ko ak Abdoulaye Wade mais musu ko ab opposant musul dund lu ni mel. mais naka la ab opposant yëgee ak yàggat ak wéradi ci yaramam. dem ci ab clinique. di fa faju nga wëlbati ko di woo personnel clinique ba di leen déglu. de surcroît ka nga xam ne ni moom clinique ba nga jël ko daal di koy jàpp. waaw teg nañ ko loxo ndax xëy na dañoo am. ndax lan jaaxaat ci wér gu yaramu. ndax lan ndax nee nañ ndax Ousmane Sonko fa la doon fajoo. waaw am na sax ñu tudd ay nit koo xam ne nii dafa ñàkk bakkanam ci Medina ba mu fa ñëwee gars yi taxawuluñ ko. mais Ablaye est-ce que xam nga ma joxal benn affaire. est-ce que xam nga ne man am naa droit dem clinique te fekk dara jotuma. kañ dem dallu ñu defal la bilan. est-ce que xam nga ne man am naa droit. dem clinique. dallu fa même bu dee sax ñaari waxtu wala ñetti fan. am na ci solo day am. te fekk na man dara jotuma. dara jotu la day am. d'autant plus que Ousmane Sonko la nga xam moom lañ ko def keroog mi ñëpp teg nañ ci bat. naka nga mën a fekkee ab opposant nga nguufaanu ko. yéen ko yóbbu ko. mais ak condition bu doy waar. mais kooku même bul dara psychologiquement dafa. nekkatul war naa dallu. mais nag kooku dem ci ab hôpital nga wëlbatiku naan hôpital bu lu tax kii di fa dal. mais au nom de quoi. yéeme na. mais acharnement bi mais dafa jéggi dayo Ablaye. yéeme na loolu waaye. yow kii bu naree génn këram nga doo fi génn. ak si njaboot ñu jël ay takk der teg. boo waree génn jaar benn yoon ñu ne doo ko fi jaaree. amatul sañ-sañ daanaka. ñi nga xam ne ni say partisans la ñu bés bi yàlla sax ñu jël leen daal tëj ci kaso bi yaa ngi tudd Modou Bilal bu Kër Massar Sud. Kër Massar teg nañ ko loxo. ci Kédougou feneen ak feneen. képp koo xam ne ab responsable parti Pastef bi ñu ngi jël di la dugal kaso. lii maître Abdoulaye Tall wax ci élément bii. mais amul lu ko gën a doy waar. naka la ay nerf bi duggee këram ñu identifier leen ne diw ak diw la. ñu jël leen clamé ci yoon. alkaati yi déglu leen ba noppi bàyyi leen ñu nekk ci mbedd mi taxawaalu. alors ku ci jamono jooju yaa ngi taake ay opposants. mais ci ban Sénégal la ñu ne. mais lii doon waar Ablaye. gis nga man tey ci suba damay toog ba si yàgg. tool la goo mais tey suba damay toog ba si yàgg mais man dama ne mais ñun ci ban Sénégal la ñu nekk quoi. mais ñun ban lan la ñu gars yi bëgg a imposer. lan la mais lan moo fi ñor ba tax gars yi bëgg ñu imposer loo xam ne gis nga. te lépp politique. te gis nga maa ngi demander Macky Sall président mu moytu ñi def démb point de presse di wuyoo seen bopp waa coalition Benno Bokk Yaakaar. ñu bari si ñoom ñoo ñu doon wax barki démboo Njaay fii la ñu doon yàq président Macky Sall lu doy ne xeme. du ma tudd tur. mais ñoom ñëpp tey jii boo génnee seen i cassette ay at ci ginnaaw amul lu ñu yàqul président Macky Sall. mais tey jii ñoo ñooy organiser point de presse di jéem a défendre Macky Sall di défier ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. gis nga bañi démb bu nangoo tey rek daa fekk ay pexe ma jubut. Wolof Njaay lépp ñooñu di wax tey. bu fekkonte ne amoon nañu lu ñu soxla kon président Macky Sall du toog ci bopp réew mi. kon ñooñu bu doon sama sago président Macky Sall bu mu leen déglu parce que bés dina ñëw dina wér ci xare ba ndax daañu ko bàyyi. way am na fu situation gis nga nañu amee ñàkk kersa. dootul am wéeruwaay. mën nañu amee ñàkk kersa am ab goradi bàyyi maître Abdoulaye Wade bi nga xam lu nekk la leen defal. dem fekk ji ko moom. ñàkk kersa googu ak goradi googulee du hésité
possibilité ñu jëfandikoo ko su fekkente ne moom Macky Sall mu ngi ci ay jafe-jafe. te ëllëg mën nañ koo bàyyi wutali keneen kuy falu ci bopp dañ koy bàyyi parce que xamul tax dañ koy bàyyi amuñu ngor ñu si bari si ñoom amuñu kersa ñu bari si ñoom ñu si bari si ñoom gis ñu dara lu mooy nguur moo tax ñàkk kersa ak goredi gi nga xam wane nañ ko ba ñu bàyyi Maître Abdoulaye Wade tey jii Macky Sall bu nekkee ci ay jafe-jafe ñoom ñoo ko njëkk a woon ginnaaw moo tax bu mu leen déglu xam nga li gën a garab mooy tey jii boo toogee rek toog ci sa permanence climatiseur yi wër la ngay def conférence de presse naan force restera à la loi fii ku fi defati lii daañu la def nii mu mel ni bu fekkee ne xeex am na ñoom ñooy xeex ñoom ku ciy wax da nga yaakaar ne kii am mburu làmb la non c'est vrai ku ciy wax da nga yaakaar ne kii am mburu làmb la da nga yaakaar ne kii tey jii bu xeex amee moom mooy njëkk a génn xeex alors que ñoom ñëpp yaakaaruñu lu dul ci force de l'ordre yi mais force de l'ordre yi ay sénégalais lañu waaw lu tax ñuy yabal ay sénégalais ñuy dawul dal ci kaw moromu sénégalais yi ñoom ay bakkan di ci rot ñu bëgg jël mbir nag imputé ko l'opposition li am keroog as aljuma bi passé mais quelque looy njëg njàgg du ñoom pouvoir bi ab opposant boo xam da nga ko woo ko tribunal mu war a dem wuy ji nga ne ko doo jaar fi ngay jaar nga jël ko daal di koy nguufaan ak doole daal di koy yóbbu nga bëgg jël responsabilité ko imposer ko opposant bi mais yow nag yéeme na loolu mais dëkk bii ku waxul dëgg wax la ca des gis nga président Macky Sall dama ko yërëm c'est sûr parce que lii mu nekk di def nii man xam naa cappaandaw la non c'est vrai yoon wi mu jël nii yéeme na de am na lu gis nga yoon wi mu yoon wi mu jël nii Abdoulaye amul mujj yéeme na mais xoolal ñi nga xam ñoom ñoo ko doon def ñëpp fu ñu mujjee waaw jëlee wuñ ci woyu ma ne xoolal ñi ko doon def ñëpp fu ñu mujjee jërëjëf Seydina jërëjëf waxtu wi xoj nañu te wolof bi dañuy faral wax ne ku la jiitu ci nekk wala nooy xoolee tey jii bu xoolal la nga xam ni moom lay teg sénégalais jamono ji ña ko doon def tey fu ñu mujjee kon na moytu bu mu déglu ñii di wuyu ay leader coalition Benno Bokk Yaakaar ñu si bëri si ñoom daanaka duñu ay gor parce que ñu bëri si ñoom Maître Abdoulaye dafa am lu bëri lu mu leen defal mais amuñu kersa amuñu ngoru wan ko ginnaaw tey jii moom président Macky Sall bu nekkee ci ay tolof ñoom ñoo koy njëkk a woon ginnaaw man maa la ko wax Seydina jërëjëf ñu ñaanalante toog sa bureau naan ay force de la loi yéen bu xeex amee yéen doo leen xeex te du leen gis ci terrain bi yabal sénégalais ay force de l'ordre ay sénégalais ñuy dal ci kaw sénégalais di ñoom yéen ngeen toog seen kër di gundandaat jërëjëf buñu paree ngeen jël plateau yi naan ay force de la loi ban force de la loi jërëjëf Seydina Oumar Ba ñu ngi lay jaajëfal ci taxaw seetlu gi service commercial taxaw nañu xam naa ñu joxante dig daje ëllëg incha allah ci alxamis gi nga jàpp ne tamit weeru koor yegsi na ma bàyyi loola ci xel amul weeru koor de jërëjëf fii xoolal ku fi deful yoon ñu wax ko jërëjëf Abdoulaye jërëjëf fii ku fi deful lu yoon ñu wax ko muy Sonko beeg muy keneen ku mu ci mënti doon ku fi deful lu yoon ñu wax ko jërëjëf li am ci réew mi jamono ji c'est écœurant yéeme na li am ci réew mi jamono ji ku mu mettiwul metti neexu la te Sénégal dina yëngu yaa ngi dégg jàngalekat yi ñu ngi manifesté wu yaa ngi gis élèves yaa ngi manifesté wu Babacar xaw ma ni ñu ko sax kii ñaa bii ñu tëj kaso tey yaakaar nga ne SAMES daañu ko seetaan ñu koy tëj kaso njiital médecin yi gis nga ñun sant taskatu xibaar yi nu ñuy ñàkkee fayda ñun ba ñu yàpp ñu ba waxtu wuñu leen ba waxtu problème amee ñu jël ñu daal ñu tëj kaso xam nga ñu tas ko dañu ñàkk fayda fexe nañu ba yàpp ñu bien que ñoo nekkoon 4e pouvoir mais nekkatuñ sax 4e pouvoir 7e pouvoir sax nekkatuñ ko ndax dañoo ñàkk fayda ba pouvoir bi yàpp ñu ba waxtu wu ñu neexee mu jël daal ñu tëj kaso bi mais fulla gi nga xam ne ni ñun taskatu xibaar war nañ ko am moom la waa SAMES am moom la médecin yi am del xool Babacar Niang du yàgg kaso mangoog jërëjëf bu fa defee ñeenti fan ma xam ne jàmbaar lañu waa SAMES bu ñu jógee léegi ñu bàyyi ko jërëjëf parce que ñoom am nañu fulla mais ñun amuñu fulla ñun taskatu xibaar yi mangoog ñu yëkkati jotaayu xibaar yi ñu ngi lay jaajëfal la sant la gërëm ñu ñaanalante yàlla na jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew mi jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi jaajëfal Seydina Oumar Ba mi ñu doon faram-fàcceel xibaaru suba si bu nes ki see incha allah bisu cam daaf fegook yéen ci 12h matinal